هديا خما بقول دعوني أحب عندك ومن ينقلب دائمون الشيئا فريا إذا تنجل من صلى الله من جميع البرايا وجتبا وحبيب خرسيا خبيا خويا يا والناظرون على إذا الله على عمله صراطا سويا يوم ينتهي راق للعالمين حقوداه يا حبيب Sindam lu lay bété man jaxal na Ali mom la koy bété mom la ñëpp xaar am na ñu wax dama xamul lan la na loolu la way yena bax wa jeunesse mam Maodo yena bax taxaw leen ñi ngeen bax ngeen bétu sa sax na dam ay bismillah bétu leen ko c'est nadi ci bétt gi rek Galiyan jeunesse mam Maodo ñun hono sagal أنا
ne dañuy dem ngénti moom mu takkaayu sëñ sene day dem ngénti waa kër gi gaare oto ñëpp yéeg Moodu Dof am fulaam yéeg jàpp ñàmburam dégg nga ma waa kër gi yëpp sañse ba naayis takkaaw yéeg ci kër gi yéeg ci oto bi moom tamit mu sañse ñëw yéeg jàpp ñàmburam moom Moodu Dof wala Paate Dof sama taw papa Moodu la tudd de dimbali leen ma rek ma def ko Paate Dof tey Paate Dof laa koy def oto bi dem ba yëgg kër gi nga xam ne fa la ngénte bi war a am oto bi dem ba yëgg kër gi nga xam ne fa la ngénte bi war a am gaare apprenti bi du doxantu waaye déglu leen waay oto bi dem ba ci ngénte gi nga xam ne fa la oto bi war a gaare ngénte gi mu war a gaare oto bi ñëw gaare jàpp ñàmburam apprenti bi commencé dox paas kum ne paas mu jox ko kum ne paas mu jox ko kum ne paas mu jox ko mu ñëw ba ci Moodu Dof fekk xale yaa ngi ko wër Aline naan ko Moodu Dof ñëw na Moodu Dof ñëw na Moodu Dof ñëw na Paate Dof ñëw na Paate Dof ñëw na apprenti bi ñëw ba ci Moodu ne ko paas Moodu ne ko li xale yi wax dalaa doy itam dof du paas mu raag ak moom raag yu métti ne léegi nañu dem police ñu tëjji bureau commissariat ñu dugg commissariat toog ne Moodu Dof ñëw nga doyloo dafa am solo te yàkkamti baaxul xam nga mandikat bi dafa yàkkamti di dox sol malaakis yi di sànneeku mu dem ba mu yàgg mu for benn bi sànni ne ko doxal comme da ngaa yàkkamti mënu ma ànd ak yow yàkkamti baaxul de ma ne alhamdulillahi almamduhi asma'i almahmudi lëwai alwasiu atai almawi asma'i مالك الأمم ومن شر الرمم ومعلك العاد والإرم أدرك كل سر علمه وواسع كل مسر حلمه وعم كل عالم توله وهد كل مارد حوله أحمده حمدا واحد المسلم وأدعوه دعاء مؤمل المسلم وهو الله لا إله إلا هو الواحد الأحد العادل الثمد لا ولد له ولا ولد ولا رد معه ولا مسيد أرسل محمدا للإسلام محمدا ولملة موتدا ولأدلة رسل مؤكدا وللأسواد والأحمار مسددا وصل الأرحام وعلم الأحكام ووسوى العمام والعرام كرم الله مصلاته وكماله ورضي الله تعالى عن صاحب الفيودات خاتم الختم سل الختم والكتم والإمداد جملتها شيخ المشايخ بدر البدور شمس السموسي يا توبى لمن فهم اعلم أن للإنس مشايخ وللجند مشايخ فأما مولانا أبو العباس هو شيخ كل ورضي الله تعالى عن سيد الكرم والهمم السمم فقيه الأعظم من بول الأفقم من بول العارفين أنا لمن اللواني طريقة تيجاني المثاري إليه بالبناني في العرفاني في السوداني والبيداني سبع الغايات وصاحب الآيات والكرامات مولانا حاج مالك برم غانيك نانيك تيوانا جاكساو خنا بقولن الحاج مالك سي ورضي الله تعالى عن خليفته لما رب سين ويس سلويس لو اون بونكار نوار من كان نفسه وعرف نفسه وخالا وانني قد كنت من اهل الدار ومسكني بها لداري اندري سو ويدي لي واخ دوغري اندري laajte sama kër ñu indi la chez moi wa radiyallahu taala an man hajja wa labba wa aaba wa taafa wa zaara wa rawa
وخال فلما دنونا من سنة البدر وانجلى لنا ستر أتذال بجن من ود ما بي يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñàkk xoroma tax nag fu mu nuyoo duñ ma fay Aline wala damaa neex ah yal na yàlla barkeel yal na yàlla barkeel bis bi dama ëpp doole ndax bis bi du sama bis du sama bis de daa fekk nag ma gën ca fës rek xam nga man moom lu yàlla xam doy na waaye bis bi sunu bisi famille yépp la yàlla xam na ko li ñu ci def nii man defuma ko ci ku ne jël nga li nga am def ko ci bis bi teralee ko gan yi fi ñëw yëkkati nga ca alal def ko ci ngir mbir mi baax kon nag ñu ñaanal leen yàlla ñun ñëpp yàlla fay leen yiw ci daraja yonent yàlla Muhammad xam nga man yàlla dafa dogal sama waajur dama ko bëgg ni may gis ni dund maak moom lu bëri man amul lu ma xam ci moom sax waaye nag li tax ma bëgg ko leneen la wallahi billahi wallahi dama ko bëgg boo gisee gars yi li ñuy def ci photo yi nii nga xam ne am na lu ñu xam ci man dama ko bëgg lool loolu nag yàllaa ma ko nattoo yàlla seede na ko ñi nekk ak man xam nañ ci dara ndax dama koy wax tout le temps te fekkewuma sax ci moom lu bëri nii nekk ak moom nii loolu nag yàlla laa koy seedeloo waaye cofeel lañu ko ëmbal ñaan yàlla nag tabaarakallaahu li ñu koy ñaanal yàlla nañu ko yàlla yeggee yàlla na ko yàlla yeggee ñaan gi bi jaahi rasulullah xam nga ñun ñëpp war nañoo daw gàcc nga am sa waajur bu génn àdduna wala sa mbokk altine jot wala guddi aljuma mu raa ba yegg di jël si ñaan yi ñu ko yónni mu raa ba yegg si ñu ne ko ah yow de moom amoo fi de te mu bàyyi doom ay gan mu bàyyi doom ci gannaawam loolu dara gën a ko yéeme lii nag tabaarakallaahu ci xelu famille bi yëpp ñu defee ko nii ñaan yàlla na ko yàlla gën a yokk yàlla na ko yàlla gën a yokk dalee ko tabaarakallaahu ci sunu kilifa Modou Niang ak Tafa Niang ak tabaarakallaahu sëñ Babacar Niang Ousmane Niang ndax ñooy sunuy kilifa loolu la yàlla def yàlla xam na ko te laa budda kenn mënu ci dara kenn mënu ci dara te ñoon ñu nekk ñoo xam ne dañ ñoo mat waajur ci côté bu ne nag ndax lu ñu gis nga nekk ci mu wóor leen ne lii bu ñu ci waxee nii ak nii mu defaru ñu def ko mënoon nañ ci mandu de voilà xam nga lii maa toog na tëb ñu ne nii mënoon nañoo toog jàpp seen ñàmbur wallahi waaye ñu tegg yooyu yëpp ñëw àndi seeg ñun ba gën ñi cee tabaarakallaahu ñaan yàlla barkeel bi jaahi rasulullah man dama xaw a sonn sax maa ngi nuyu tabaarakallaahu sama waajur yi toog maa ngi nuyu ñëpp xam nga damaa bëgg yonent bi man damaa bëgg rasulullahi Aline ñun nu ñu mel njol màkk la billahi lu waay am njol màkk la moo tax njol màkk alaaji Malick daa toog ba mu yàgg sunu sëriñ alaaji Malick sunu sëriñ daa toog ba mu yàgg ne yaa ummatal Mustafa ma mislukum basharan salla alayhi tawsu bil mazayat sëtëtëtët nee na yaa ummatal Mustafa yéen xeetu njol màkk ma mislukum gisuma ku mel ni yéen basharan ci mbindeef yi kon salla dee leen gàmm salla dee leen tantal yonent yàlla Muhammad salla dee leen julli ci rasulullah bu ngeen ko defee tawsu ngeen làq bil mazayat ci ay ngëneel loo bëgg am ci ay ngëneel del julli ci rasulullah waaye wax leen sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ñaan na ñëpp wax sallallahu alayhi wa sallam kookoy lépp man lu waay wax njol màkk bëgg naa la yëguloo ne Cheikh al Islam Baye li tax ma bëgg ko mooy rasulullah Cheikh al Islam Baye li tax ma bëgg ko mooy rasulullah daa toog ca toogaayam bu jekk ba na fa in tasalani an habibi wa sayyidi fataha habibullahi
Baay dafa toog ne bu ngeen ma laajee sama soppe bi laaj ma sama sang bi laaj ma ki ma bëgg tey ak ëllëg muy rasulullah heure bu ñëwee may ma xaalis alaaji ngañang ngi cheikh al islam nee na fa waxti wa saati saraftu li dikri waaye nag salaatan wa matxan xat situ jay la ma Baay Ñas nee na sama waxtu maa ko moom fu ma neex laa koy dépassé sama waxtu Baay nee na maa ko moom fu ma neex dépassé ko mu ne wa saati samay heure maa ko moom fu ma neex dépassé ko waaye lépp nag saraftu soppandi naa ko li dikri yi ngir fàttali ko njol màkka li dikri yi ngir di ko tudd ci la nag lan mu ne salaatan ci julli ci moom wal mat at ak tagg xar siitu jay la ma si laa mujjee nekk kuy ngir bëgg gi ma bëgg rasulullahi moo tax ñu sopp ko daan na toog ba mu yàgg ne ah kenn mënumaa jot nag ci bëgg gi ma bëgg rasulullahi gis nga mag ñi ni ñu bëggee woon njol màkk yàlla nañu yàlla bëggloo rasulullahi moo tax Cheikh al Khadim nee na man fi ma toog nag laa toog ñu ne ma kaay tagg njol màkk xanaa bëggu leen Cheikh al Khadim bàyyi basak baara maam yi danax Cheikh mbëkki yi yaakaar Cheikh Issa Dieng borom njënd ak la gën maami Serigne si dégg naar góor gi demoon Gabon wiiri jaar maa yombi wiiri del si sapp jumaa Touba sapp jumaa Njaareem kookoy Muhammad bun Abibulaay al Makkiyu al Maghrifa Ahmad Bamba Xaadim Rasul góor gu tawloo Moustapha caatloo Murtada jàkkal gu Rasulilaay ne ko antel karimu anel xadimu daarul uddimu fii kasanaaw sëñ Touba moo toog ne daani ila marhu nabi wubdaati li waji alladi bi bishin wa amnin adhafa awa taalibe sëñ Touba nee na fi ma toog laa toog ñu woo ma ne ma kaay tagg njol màkk jërëjëf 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 awa ah sëñ Abdou bu Cheikhul Khadim oh ana ku bëgg bàyyi sëriñ Fall ana ñi bëgg bàyyi sëriñ Saliou ana saalixaat yi ba Aline teel na damay nuyoo baal ma yow maa yem dinañu bul sonn maag yow dinañ ko defante Aline bul sonn dinañu defante Aline bul sonn boo ma xaañee naa fayu xanaa bëggoo leen bàyyi sëriñ Moustapha Saliou jërëjëf borom nga tënk aha borom roonu xayga sëriñ Saliou Mbacké wallaay damay nuyoo baal ma ñëw maa ngi ñëw jërëjëf jërëjëf tante damay nuyoo rek nuyu samay sëriñ yi toog nuyu samay sëriñ jërëjëf Babacar Niang waaye yàlla boo ko perte di man jox ngeen ma li ma bëgg waa ji damaa fekk may waxtaan ñu may sarax xaalis mu ne bu leen ko jox day yàq waxtaan bi ma ne ko yaa ko bëgg a yàq xanaa xamuloo xaalis day defar samay waxtaan day gën a neex day gën a neex ah mu ngi nii waa jaañ yal na yàlla fay yiw barki yontu yàlla Muhammad ah waaw gars yi ñoo ma yàq de man yegg gu ma fenn bëggee nii xaalis gars yi yàq neen ma ah tabaarakallaahu nuyu sëñ Maxtaar Daraame mii toog tabaarakallaahu di kilifa di sëriñ saatun fil majalis al ilmi laa tamasa xalman wala taktaba wurufan xayrun laka min yabqi alf raqaba nee na ko xoolal toog ak borom xam-xam benn heure moo gën nga goreel junney jaam toog ak borom xam-xam rek benn heure ñun nag ñu toog ak ñoom toog ak borom xam-xam la wax benn heure nee na wa nasaru ila alimi xayrun laka min alfi faras tasadaqta biha fi sabilillah waa Malika jërë ngeen jëf ca Malika Palace
ñu nag nga ñii fay nekk gaa yu baax yi Aliñ bàyyi sama enveloppe yi ngay def sa kii tabaarakallaahu ñu toog ak ñoon nee na xoolal nga xool borom xam-xam bi xool ko xool moo gën nga jël junney fas maye ko ci yoonu yàlla junney fas yoo xam ne dafay jihaar waaye nag nee na wasalaamuka ila alimi xayrun laka min ibadati alfi sanma nee na nga dem ba ci borom xam-xam bi toog ak moom ziyaar ko nuyu ko toog ak moom rek ziyaar ko nuyu ko nee na moo gën ku jaamu yàlla junney at rakka yoo xam ne rakka tatawaa la te yontu yàlla Muhammad nee na akramul ulamaaw fa innahum indallahi akramul kuramaaw moo tax li ngeen mel jërëjëf Ousmane ay waay kii sama parrain la sama xarit la jërëjëf Assane jërëjëf parrain doy na bu ma yàq Ousmane gis na la bu yàgg nee na xolal nga teral borom xam-xam yonent bi nee na teral leen borom xam-xam yi nee na xolal teral bi ngeen leen di teral yëg leen ne bu ngeen leen teral xam leen ne yàlla leen njëkk a teral te yonent bi am na boo xam ne dafa wax ne man akrama aliman faqad akramani wa man akramani faqad akrama Allah wa man akrama Allah fu ma'waahu janna daf ne xolal ku ma teral nga borom xam-xam nee na ku ma teral nga borom xam-xam nee na ku teral borom xam-xam teral nga ma ku ma teral nga yàlla ku teral yàlla nag sa place mooy aljana yonent yàlla Muhammad dem na ba mu yàgg mu ne nawmul jaahili afdalu min ibadati jaahili nawmul aalimi afdalu min ibadati jaahili nee na nalawu borom xam-xam bi moo gën jaahil bi toog di julli mu ne afdalul aalimi ala al ibadi ka fadlil xamri leylil badr ala sairil kawakib buñ demee ba weer wi am 14 jours weer wi leer nañ biddiw yi nëbbu nee na borom xam-xam bi nii la gën a mindee fi yonent bay wax te amul ku ko gën a dëgguy wax wa ma yantiqu anil kenn gënu ko dëgguy wax kooku mooy alayhi salaatu wasalaam yal na yàlla barkeel yàlla ne leen ku leen ziyaara yéen borom xam-xam bi man la ziyaara kii Omar mii xaalis bu bëri la ma jox wallahi alazim ba si suba ba kii ñëwee Cheikh indil ma enveloppe bi damaa tiit wallahi lu ne mu jël ko def ko ci te bërki démb la ma woo ne ma enveloppe bi boo fi jaaree ma jox la ko boo fi jaaree kan laa la koy joxal ma wéef la ko wala ma ne ko non jaru ko rek bàyyil bay ñëw ci affaire yi waaye tey ba Cheikh ñëwee jox ma ko tabaarakallaahu Omar yal na yàlla barkeel lii ma sol nii ki ma ko jox mu ngi ci biir tànt bi te day bañ ma tudd ko même li ma njëkk a sol ak lii man moom ay gis niir yii nii damay kii rek di sol am na benn waay alaaji Baye nekk fi xaaral ma noppi moom day taxaw woo ma rek wallahi mu ngi ci jeunesse Mame Maodo bi ne ma oustaz génne naa ay kii yu bees bëggoo ma kii la bëggoo ban laa lay daggal loolu xam nga ne mbaax la de waaye séq gu ñu séq ak ñoon teraanga ma nuyu leen waa jeunesse Mame Maodo waaye tàccu leen ma jeunesse Mame Maodo daaw nii lañ leen tàccoo woon waaye tàccu leen ma jeunesse Mame Maodo waaye léegi tàccu leen seen bopp yëgaloo ne sama soxna jeunesse Mame Maodo la génne ah déggu ma jërëjëf kii nee na jox na ma ci lii ci soxna Fatima yal na yàlla barkeel bi jaahi rasulullah ñoon nag lenn rek mooy seen mbir mooy liggéeyal alaaji Malick ku bëgg a liggéeyal alaaji Malick si ñëwal ñu ànd liggéey yow sëñ Babacar moo waxoon ne on gàddaayal ñëpp na wax dëgmal alaaji Malick si nee na wasrim daggal xibaanal awaay xi mboolem buum bi la nar a gàllankoor
ngir bokk ci njabootu Alaaji Malick nee na xul waxal li rafiqa sa àndandoor bi ne ko ak yow sama bokk badaari kaa ñi gaaw waay seeti Alaaji Malick si nee na nag boo demee ba Alaaji Malick mosale li ñamal góoru yàlla yi da nga toog nag denc ci yow sikk ba dootoo werante suq maa yesuq bi li tëma da malikin nee na Alaaji Malick li mu ñamal gaay bu la ko ñamalee dootoo weeranteeti sharia gu raxul dara sunna ju leer nañ moom lañ Alaaji Malick xamal jërëjëf Lamine maa ngi kii damay nuyoo rek xanaa bëggu leen borom gàññ ak nañ ak Tiwaawan ak jeg saw bàyyi Sëriñ Babacar Si borom parasolu sunna bi ana ko bëgg Alaaji Malick Si waaye yéen xanaa bëggu leen bàyyi Sëriñ Babacar Si bi dégg ngeen li mu wax xoolal teel ma ko foofu rek xoolal teel ma ko foofu maa ngi ñëw léegi ñu waxtaan سيد العاج مالك وأسرع والكوان لا يحتسب على الخير والأمان لا maa ngi ñëw léegi ñu waxtaan maak yow ma expliqué. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.